dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. asalaamaaleykum mbokk yi teewlu xibaar yi ci Sabadombnet tey la àllarba juróom-ñeenti fan yi gàmmu atum junni ak ñeent téeméer ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi dëppook àllarba juróomi fan yi octobre atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñaar tolloo ko ñaar fukk ak ñaari fan sëtumbar xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xëtam mu njëkk li gën a fés. xibaar yi ak Asbil Kan. li gën a fës ci xibaar yi Karim Wade lank na ne nanguwul baal gi ko njiitu réew mi Macky Sall bëgg a baal dàqul sax nee na ba génn ci langu PDS bu jàmburi lang yi wéttee yoonal googu bu nu sukkandikoo ci farbab lang gi Nafissatou Diallo Karim Wade li mu bëgg moo di ku ko àttewaat ngir seetal deram jàngaan yu jàngune bu Gaston Berger ca Ndar ngi sàkku ci ubbiteeg jàngune ba ngir wax kilifa yi ñu taxaw ci matal seeni diggé bu nu sukkandikoo ca ka yor seen kàddu di géej géey am na soxla yu cëtëng ci wàllu njàng mi ak seen nekkin foofe ñu taxaw yeggale liggéey yi ñu dooroon ca dëkkuwaay ya ak warab ya ñu jàngee ubbiteeg ñaari daara ñeen fukk ak juróom jàngalekat yi ñu wax ne ñëwuñu jëwriñ jàngale mi weddi na ko di lu caabal yu bëri siiwaloon posé wu na ci nag ne junni ak juróom-ñaar fukki jàngalekat loofoon nañu leen ba noppi ba ñoo ngi xaar ngir ñu xamal leen fa ñu war a dem bokk yi kon li mooy texañu xibaar yi bés ko texar ñi des dal ñaareelu xaaju xibaar yi benn ponk rek la di seen xibaar yi tàggat yaram yi ñi ci war ci ànd ak Serigne Makhtar Ndaw bu ne kii ñu dikk ak yéen ci yaatal gi Dame Diop Sa Touba moo fare ci xarala gi. jërë ngeen jëf mbokk yi daal leen jàmm ci xibaar yi ci wolof di leen jaajëfal bu baax ci safoo ngeen safoo seen xëtu yéen kaay bi njëkk ci yaataloon xibaar ci làkk wolof di leen fàttali ne mën ngeen a wéy di teewlu xibaar ci rajo Jàmm FM téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ak ci Daaru Mot FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ak ca kippaanga whatsapp gu canal info ak ca Mouhalim info ko Bambey TV Kër Ayib TV bokk yi kon xibaar yi des koy door rek lu soxal wàllum politique Karim Wade lank na ba tëdd ci suuf ci baal gi ñu ko bëgg a baal te jaaree ko ci yoon di dankaafu sax bàyyi ci lang gu PDS ñu teewlu ci Dame Bamba Dieng nu mu gën a yaatoo. Karim Wade mi ñu foogoon ne mbégte lay jële ci baal gi leen njiitu réew mi fas yéene defal boobu ba tey moom ak Khalifa Sall moo jaaxal ñëpp ginnaaw ba mu artoo bàyyi ci langu gu PDS bu jàmburi langu googu wéttee yoon wi ñu war a jaar ngir baal ko ca ngombulaan ga li Karim di sàkku nag mooy ñu àttewaat ko bu nu sukkandikoo ci ki yor kàddug lang gi di Nafissatou Diallo yaari yëf rekk a mën a ne ñu baal Karim Wade muy gàcce gu koy jural mu gedd politique ak waa PDS wala ñu wéy di xeex ba mu setal ab deram di li ndaw si Nafissatou Diallo xamle. mi nga ko Dame Bamba Dieng di ko jaajëfal bu baax ci xibaar yu wér te leer yi ba tey kon dañuy wéy rek ni ko ñu ko waxee woon ci bopp xibaar yi jàngaan yaa ngi def ay càkkuteef ci ubbiteeg jàngune bu Ndar ñu teewlu ci soxna Momi Diop nu mu gën a yaatoo. jàngoon ko Gaston Berger ubbi na ay wuntam ñeel atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñaar jàpp atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñett njàngaan yaa ngi bàyyi ko fu ne ci réew mi di dem ci seeni jàngu waaye ñoo ngi pasawu ci loolu jaare ko ci C1SL di mbootaayu njàngaan yi ngir wax kilifa yi fi liggéeyu ba jàngone bi toll ak li ñuy xaar ci ñoom ci seen kàddu géej géej ngi fàttali kilifa yi soxla yu ca tëng yi jëm ci wàllum njàng mi ak seen nekkin foofee loolee soxal yeesalu ko téerey kàggu ga seral gi ñu war a def jàngu yi ak tabax ay jàngu yu yees ay dëkkuwaay yu yees ak leeral yoon yi ngir kaaraange gi ci jamono ja ñuy àddu mbootaayu njàngaan yi ñoo ngi fàttali ni torlu woon nañu ak kilifa yi ak pas ci lu ñeel ndox mi ak jaaruwaayi ndox mi càkkuteef yi saafarawul ba tey rax ci dolli yoon yi ci biir njàngone bi ak wifi bi ba tey liggéey ba àggul te doon noonu càkkuteef gu yàgg di li ci géej gay dolli. mi ngoog soxna Momi Diop waaw kumba di ko jaajëfal bu baax a baax kon ñu wéy ba tey rek ñeenti fukk ak juróomi jàngalekat yi ñu wax ne ñoo ñëwul jawriñu njàngale mi weddi na ko ba mu set wecci Moustapha Ndiaye ci ay leeral. li caabal yu bari siiwal ci mbaali jokko yi mooy ne ñeent fukk ak juróomi jàngalekat ñoo ñëwul ci këru jàngukaayu réew mi njëwriñu njàng mi weddi na ko ci naan caabal gu wérul googu jugewul ci ñoom posewu nañu ca it xamle ne junni ak juróom-ñaar fukki jàngalekat yu ñu loofoon ba noppi ñoo ngi xaar ñu xamal leen fa ñu war a dem loolu nag bokk na ca li ko waral xibaar yu dajeegul ba tax ñu mën a jëli dogal
xamle nañu ne itam ci njàng moomu néewaana ñu am ñu doy waaye fas nañu yéene jëlaat ci at mi lu toll ci 2,000 ak juróom-ñaari téeméer ak ñaar fukk ak juróomi liggéeykat nekkoon seen naataango Moustapha Ndiaye ngi saaba. waaw kay Serigne Moustapha Ndiaye di ko jaajëfal bu baax mbokk yi kon dañuy dikk ak yéen ci ponk bi mujj ci xaaju xibaar bu njëkk bi moo soxal ca mag kaso bu Mbour ñañu fa tëj ñi ngi selang lu xiifal ngir bañ dogal bi ndoxal gi jël ginnaaw rëccuk Modou Diouf ak Aliou Sow soxna Nogoy Dieng dikkaat na ci nu mu gën a yaatoo. Modou Diouf te ñu koy woowee Jokkel ak Aliou Sow ñi ñu tëjoon te kaso Mbour ñoo rëcc ci bëccëgu gaaw bi benn fanu octobre bi wees ñoom ñooñu nag ñoo ngi leen di toppee siif ak faat bakkan dañoo nekkoon ci téegi néggandiku def na lu ëpp at dañoo daw ndax ñàkk a mënatee dékk coono ya ñu fay jàkkoonteel ak yeneen mbir yi ñuy dund ci seen néeg yooyu li caabalu l'Observateur xamle Jokkel mi ngi nekkoon ci néegu fukk ak ñett Aliou Sow ci néegu fukk ak juróom-ñaar ci jamono ji nga xam ne yi leen doo saytu bàyyiwul leen xel ci lañu posé wu daal di tëb miir ba ngir yar ña fa nekk nag ndax li xew ndoxaloog saytukat ya daal lànk ne du tijji néeg ya ngir may leen seen waxtu féexu ñu daan am juróom-ñeenti waxtu ba fukki waxtu ak juróom-ñaar lekk gi sax ci biir lañu ko joxee muy li waral nag ñu tàmbaleeg selal lu xiifal ngir gàntal dogal bi ndoxal gi jël ci kàddu gi Nogoy Dieng saabal. waaw Kumba soxna Nogoy Dieng di ko jaajëfal bu baax a baax mbokk yi kon kàddoom yooyu moo jeexal xaaju xibaar bu njëkk bi bu ngeen ne kiis ñu dikk ak yéen ci xaaju bu ñaareel bi benn ponk rek la di xibaar yi tàggat yaram yi ñu war ci ànd ak Serigne Makhtar Ndaw sëñ Makhtar ginnaaw bañ la nuyoo jaajëfal la ana tey loo indil gaañ ci xibaar yi tàggat yaram yi. asalaamaaleykum wa rahmatulah suñu asbil kan ak ñi ñuy teewlu ci ñetti wu tomb saabal tomb net xibaari tàggat yaram yi kon jiyee ja amoon ca Iba Mar Diop lañu koy doore ginnaaw làmb jafa amoon ab tabax nag moo fa màbb mu am fukk ak juróom benn nit ñu fa ami gaañu ñaar ci ñoom nag seeni gaañu metti na lool jamono ji nag ajandi nañu li nga xamante ni moom mooy làmb ji ba ci kanam jëwriñu tàggat yaram ji di Yankoba Diatara ngi yëge ay kàddu di wax ni am nañu ami gaañu ñaar ci ñoom metti le lool rawale nañu leen ca raglub principal ñoo ngi leen di masawu di leen taxaw itam ci seenum pàcc Sadio Mané bokk na léegi ci ñeenti wurekati sa Afrique yu dugal lu ëpp ñaar fukk ak juróomi bal ci jongantey waade Europe yi Drogba moo ci jiitu am ñeent fukk ak ñeenti bal Salah moo ca topp am fanweer ak juróom-ñaar Eto'o topp ca am fanweer Sadio Mané topp seen ginnaaw am ñaar fukk ak juróom ci jongante yi waa day Europe yi diggante Bayern ak Victoria Plzen Sadio Mané moo ca nekk li nga xamante ni moom mooy jàmbaar yi wure ba. Graham Potter di tàggatkatu Chelsea bi wax na ni ki nga xamante ni moom mooy Kalidou Koulibaly xam na fi mu toll te xam na ni léegi ñi ci jamono ji ñu toll tembe Kalidou Koulibaly dafa war a xaarandi dafa war a négandiku Youssouf Sabaly moom mujj na wér ba dellu siwaat na sax ci baruk Real Betis bi nga xamante ni mooy baram googu muy wëree fële ca Espagne dina dellu siwaat ci bar gi war naa sax jongante suba ak ki nga xamante ni moom mooy AS Rome ci jongante waale Europe yu ndaw yi. Mercato Sénégal Stade Mbour fësal nañ dikkuk ki nga xamante ni moom mooy Alfousseyni Dano mu jóge Jaraaf ngir pasuk ñaari at. Luis Suarez dina torlu ak pass gu yees ak baruk Los Angeles Galaxy ginnaaw bu kubu àddina si jeexee. ni la jongante waade Europe yi tëdd équipe ngook de Marseille moo daan ki nga xamante ni mooy Sporting ñeent ci benn. Francfort ak Tottenham dañoo tëwu kenn dugal sa morom dara Kipango A bi Liverpool dafa duma ki nga xamante ne moom mooy Glasgow Rangers 2-0 Ajax Amsterdam dafa ñàkk ci kanamu Napoli 7-1 Kipango B bi ki nga xamante ni moom mooy Bruges dafa dóor Atlético Madrid 2-0 Porto itam dafa dóor Bayern Leverkusen 2-0 Kipango ca Bayern Munich moo dóor Victoria Plzen 0-0 Inter Milan dóor ki nga xamante ne moom mooy Barça 1-0 bokk yi ñu doon teewlu kon looloo fi ruusoon ci xibaari tàggat yaram di leen di daje beneen yoon ci yeneen jotaayu xibaar jërë ngeen jëf.
méngook Serigne Makhtar Ndaw doon firi fecc xibaar yi tàggat yaram yi bokk yi kon kàddam yooyu moo buural xibaar yi di ko jaajëfal bu baax di jaajëfal mbooleem ñu jàppoon ci xibaar yi ba mu yemb dalee ko ca bindkat yaa ko toppkat ya soxna Nagoy Dieng moo fari woon ci loota bég yi feggoo ceeg Hadji Bara Gueye Serigne Dame Diop sa Touba moo fari woon ci xarala gi bokk yi kon nu yendoog jàmm nag des koy suuxat